صلوا على مصطفى يا كل ما صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu kilifa diine yi waaye nag di nuyu kilifa aada yi di nuyu kilifa diine yi jiital ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ sunu xalifa général di sëriñ Babacar Sy Mansour ak mboolem njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick noonu la ñuy demee ba fi nga xamante ni mooy Touba nuyu xalifa bu tedd ba sëriñ Mountakha Bassir ak mboolem njabootu maam Cheikh Ahmad Bamba ñu dem Laayeen nuyu waa Yoof ak waa Laayeen waaye noonu la ñuy demee Canaba nuyu waa Canaba noonu la ñuy demee Kaolack nuyu waa Kaolack ak mboolem xalif généraux bi nga xamante ni yaa nekk fii ci Sénégal ñu ngi lay nuyu di la ziar mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ni rek sunu émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi tàmbale na ñu ànd ko ay gani tedd waaye nag ñu ànd ko ay gani màgg waaye nag ñu ànd ko ay nabiye yu mag macha allah jóge fii nii rek ci Fass macha allah ñu gën ci xam ki nga xamante ni mooy sunu soppe sunu xarit waaye sunu lépp di Mbaye Seye macha allah jóge fële ca boori Fass waaye cosaan nga nekk waalo di ko mun tagg yonent bi nag waaye nag di taalibe Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha tey ñoom lañ dalal fii ci émission bu mag bi di émission diwaan bi ñu war fi waxtaanee yonent yàlla Muhammad waaye war fi bégal nit ñi ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu waaye nag war a bégal téléspectateur ci maam Cheikh Seydi Hadji Malick waaye nag war a waxtaan ci li nga xamante ni mooy éducation bi nga xamante ni tey Sénégal daanaka loolu rafle na fi rawatina nag éducation de base macha allah loolu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni nag mooy borom kër gi di sunu DG di Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan waaye yàlla sàmm ko aar ko laaxu ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag sunu sëriñ bi nga xamante ni mooy sunu buntu ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick di Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha sunu sëriñ sunu bàyyi xol di ko ñaanal yàlla naal yi mu naal kër maamam bu tedd bi ak kër baayam yàlla defal ko ci ndam ak njabootu maam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha yëpp macha allah waaye nag noonu la ñuy demee ba yaraax nuyu mboolem ku ñuy bàyyi xel rek te dëkk yaraax rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar bu baax a baax kon bu ko defee rek dañuy tàmbalee dugg ci waxtaan bi incha allah waaye nag balaa ñuy dugg ci waxtaan bi ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy Mbaye Seye di suñu invité waaye di suñu gan di ganu kër gi tey ñu bàyyi ko mu nuyoo sëñ Mbaye ñu ngi lay nuyu di la siyaar. waaw baad auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil imaamul mursalina sayyidina wa habibana wa shafiana muhammad sallallahu alayhi wa sallam amma baada yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumuati fasaw ila zikrillahi wasdarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun iza qudiyati salatu fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun fa iza ra'aw tijaratan aw lahwa infadu ilayha wa tarakuka kha'ima qul ma indallahi xayrun min al-lahwi wa min at-tijarati wallahu xayrun raziqin alhamdulillah mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah aleykum salaam ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ziyaara suñuy ñaari waajur di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér di nuyu waa waalo yëpp rawatina ak waa njaxaay di la nuyu wax foofu laa dëkk cosaanoo fa yaroo fa màggee fa maa leen di nuyu waa mbaan waa seneen waa jagle téeméy bàyyuma kenn dëgg la ndeysaan nuyu waa Richard-Toll yëpp ginnaaw loolu itam di ñaanal suñu xalifa bi sëñ Mouhamadul Babacar Sy Mansour yal na yàlla yàggal ko fi yokk wéram amiin amiin
di nuyu suñu bunt si kër Cheikh Sidi Hadj Malick muy Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour si Jamil. yàlla yàggal taxawaayam. amiin yokk wéeram mu dund ñetti téeméeri at. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin fa tabarakallahu bu ñu nuyoo. ñooñu ba pare nag ñu ngi lay nuyu yow Oustaz. dëgg la ndeysaan yow mi baax mi nga xam ne yaa ñu dalal tey si émission bi. dëgg la di ko ñàkk añaan. dëgg la wax dëgg yàlla ñu ngi lay ziyaara lu bëri di nuyu tamit ñi ma àndal muy Hadj Boubacar Jamil. dëgg la ak ndeysaan sama xarit sama soppe. muy Alhaji Mbër gu Sekk. ndeysaan bu cago macha allah bu mu déggee émission bi rek. ni day sol dàllam ànd ak man. wallaay ndeysaan ñu koy nuyu bu baax a baax bàyyiwuñu kenn di nuyu ñëpp képp ku toog yi ñu seetaan rek ñu ngi lay ziyaara. macha allah asalaamaaleykum. macha allah Hadji Mbaye yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la dalal bu baax a baax di kontaan tamit ci sa teew fii waaye nag di kontaan ci sa ñëw fii ànd koog mbokk yi baax yi nga xamante ni ñoom nga àndal macha allah ñu nekk sa ginnaaw macha allah ngeen ne ànd gor ak nawle macha allah waaye nag noonu la ñuy nuyoo waa Sénégal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ñi nga xamante ni ñoo tëdd hôpital di leen ñaanal yàlla na yàlla fëgg seen bopp. yàlla delloo leen seen sago bi jaay nabi Moustapha ñi nga xamante ni caabi daf leen fay te ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom yàlla na leen fa yàlla génnee ba delloo leen ci seen activité yàlla am na ko sañ na ko te mën na ko yàlla na leen ko yàlla defal ñi nga xam ne nag ñoo dawlu di leen ñaanal yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen te xaaree leen aljana bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mbooleen ku ñuy teewlu rek ñi ngi bëgg ci yow bu baax a baax di nuyu mbooleen personnel bi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Jama TV di nuyu suñu DG mi nga xamante ni mooy réaliser émission bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar bu baax di ko ñaanal jàmm kon bu ko defee rek aywa ñu dugg ci émission bi incha allah. xam naa sëñ Mbaye dañu lay bàyyi rek nga nuyu téléspectateur u Jama TV waaye nag nga nuyoo leen nuyoo nabiyee bi nga xamante ni min nañ ko ci yéen macha allah mboolem ku lay seetaan mën la teewlu bismillah aywa. وقلبي في العلاقة قد كفاني وقلبي في العلاقة قد كفاني أنا والله حقا في كفاني خليفنا سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني شيخ الخليفة فعسر يا معسر والبتائل فعسر يا معسر والبتائل إن اقترت بتعشير الجنان خليفنا سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني شيخ الخليفة فدارك بي سليميتي وشوقا خليفنا فدارك بي سليميتي وشوقي على تيك سبابتي العين خليفنا سباني ما سباني ما سباني ما سباني ما سباني شيخ الخليفة داني يمين دواي سوقي داعي دعاني يمين دواعي سوقي داعي سباني ما سباني ما سباني خليفنا سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني شيخ الخليفة دعاني يمين دواعي سوقي داعي دعاني يمين دواعي سوقي داعي سباني ما سباني ما سباني خليفنا سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني شيخ الخليفة وتأمرني عذول يمين شفائي خليفنا وتأمرني عذول يمين
شفائي شفاؤك من عواج السماء شفاني خليفنا سباني يا ما سباني يا ما سباني سباني يا ما سباني يا ما سباني سباني يا ما سباني يا ما شيخ الخليفة أتعزلني أقيف نسي بهذا أتعزلني أخيف نسيف بهذا فإن اليوم مشتعل وحاني خليفنا سباني يا ما سباني يا ما سباني سباني يا ما سباني يا ما سباني سباني يا ما سباني يا ما شيخ الخليفة فرد اللوم لا تتناب حشيرا فرد اللوم لا تتناب حسيرا نبا سمعي بلومة ملحني خليفنا سباني يا ما سباني يا ما سباني من بيني سباني يا ما سباني يا ما سباني سباني يا ما سباني يا ما شيخ الخليفة فلا تتميل أماني ويا عشرة فلا تتميل أماني يا عسرة فما لك غير لوم في الأمان خليفنا سباني يا ما سباني يا ما سباني سباني يا ما سباني يا ما سباني سباني يا ما سباني يا ما شيخ الخليفة فأبصر يا مريد بنيل شيخ فأبصر يا مريد بناي لشيق فريد العشر من توقيت زماني خليفنا سباني يا ما سباني يا ما سباني خليفنا سباني يا ما سباني يا ما سباني سباني يا ما سباني يا ما سباني خليفنا هو العلم الفقيه نزيه علم خليفة شيخنا نهجة تجاه خليفنا سباني يا ما سباني ما سباني سباني يا ما سباني يا ما سيد الحاج مالك هو العلم الفقيه نذير علم جخاي خليفة شيخنا نهجة تجاه خليفة سباني يا ما سباني يا ما سباني سباني يا ما سباني يا ما سيد الحاج مالك هو البحر الخدم فلا يتمع إذا أمواج فادت من دبام خليفنا سباني يا ما سباني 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 يا ما سباني يا ما سيد الحاج مالك هو الكف المنيع بلا ارتياب هو شيخ دليل إلى الجنان خليفنا سباني يا ما سباني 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 يا ما سباني يا ما سيد الحاج مالك هو شيخ المربي كل داني مود وخاس والخطوف لكل جان خليفة سباني يا ما سباني ما سباني سباني يا ما سباني يا ما سيد الحاج مالك سلوارتب بدين بعديات الموت فأكرمه منازل ذو البيان خليفة سباني يا ما سباني ما سباني سباني ما سباني يا ما سيد الحاج مالك ولازم محافل يطوفون كعبة
مير كنا الجمال خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني ويثقيب كؤوس الوف دي حقا يداوي بالقلوب بلا تواني خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما شيخ الخليفة فتك فيك ركابتنا حريف دال لدى باب الكريم بكل عين خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما شيخ الخليفة وأفاد تراهم يا لقومي أتوا سندي مريدين اعتداني خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما شيخ الخليفة وأصوات هرات بل هدات صفات الحالفين لدى امتحاني خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني لخجك كذا وأصحاب جميعا بين كذا وأصحاب جميعا لخجك كذا وأصحاب جميعا وأول كذا وأصحاب جميعا جخي كذا جخي وأصحاب جميعا ومن كذا ومن وأصحاب جميعا وسن كذا وسن وأصحاب جميعا وتمي كذا وتم وأصحاب جميعا وتجو كذا وتجو وأصحاب جميعا وتجلي كذا وتجل وأصحاب جميعا وقم كذا وقم وأصحاب جميعا وفوسي كذا وفوسي وأصحاب جميعا وكندو كذا وأصحاب جميعا سلام كذا سلام وأصحاب جميعا ساتل كذا ساتل وأصحاب جميعا سننكو كذا سننكو وأصحاب جميعا وكنكت كذا وكنكت وأصحاب جميعا ونمبر كذا ونمبر وأصحاب جميعا كنا كذا وكنا وأصحاب جميعا وأحباب إلى داري خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سيد الحاج مالسي وما ناح الحمام وقال بربن كربي وخلبي في العلاقة قد كفى خليفة سباني ما سباني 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 ما سباني ما سباني macha allah ci xasida bu am solo bi nga yëkkatee macha allah wala nga ibbee ko macha allah mu dugg lool sunu xol macha allah dégg la rek sunu xel dem ci alaaj dut kenn mbay mu baax bi ndeysaan yal na yàlla sàmm ko yàlla guddal fanam bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ku lay seetaan rek mi ngi bëgg di kontaan ci am ndaax yu am solo yi nga yëkkati sëñ mbay macha allah ñu ngi bëgg yow saa boo fi ñëwee rek bégal ñu ci yonent yàlla Muhammad waaye su saa boo fi ñëwee rek bégal ñu si Sayyiduna Muhammad bégal ñu si Cheikh Seydi Hadji Malick waaye nag bégal ñu si Cheikh Seydi Aboubacar si Sidi Fagay demam mi si jawaar macha allah yow sa ñàkk a ñëw fi wóorul parce que boo ñëwee rek nga am loo def ci ñun macha allah sëñ Mbaye ñu nuyuwaat la ziyaaraat la bu baax a baax ñu dalalaat la bu baax a baax di la wax ni rek ñëw nga sa kër comme ni nga fi daan ñëwee macha allah ngay tagg yonent bi nag waaye nag nga nekk ndaw waaye nag nekk ndaw luy góorgóorlu nekk ndaw la nga xamante tamit tey tamit jaadu na buñ leen fi wooyee
ñu waruñu way rek dem suñu yoon. war nañ mën a xam lu sabab tagg yonent bi ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que yonent bi boo koy tagg da nga war a am benn jikko. yonent bi boo koy tagg dafa war a am benn melokaan. loolu lañ gis si yéen moo tax ñu dalal leen fii macha allah. bëggoon nañ xam ak téléspectateur u Jama TV yi lay seetaan. ak Sénégal gi lay seetaan lan moo la dugg rek ba nga jékki ba si yàgg rek di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xanaa dañuy jël ki nekk ci ligne bi. bismillah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. waaw maa ngi leen di woowee Diamaguène Babacar Gaye la. Babacar Gaye Diamaguène. waaw aywa ani waa Diamaguène. waaw waaw ñu ngi fa ñu ngi si jàmm baax kay. acca ñu ngi lay dalal ci émission bi. waaw. Serigne Mbaye Seye laa soxla woon. aywa mi ngi lay dégg sëñ Mbaye. waaw sëñ Babacar. waaw Serigne Mbaye Seye. maa lay ziar lu bëri waay. waaw maa ngi lay delloo ziar bu baax. macha allah di kontaan si appel bi. alhamdulilah. waaw ñu ngi rafetlu émission bi trop macha allah. ndeysaan. yow moom wax dëgg yàlla dañ lay ñaanal rek. wallaay ndeysaan. dama naan waalo gépp sax laay wax. ak waa Dakar yëpp kay ñëpp a ngi lay ñaanal. wallaay dëgg la. yàlla na yàlla wéral baat bi. allahumma amiin yaa rabbal alamin. di ngay sàkku si tagg yeneen bi yàlla may la si lu kawe sa njort. sallallahu alayhi wa sallam. amiin incha allah. amiin waaye sëñ Babacar kontaan nañ trop. wallaay maa la gën a kontaan wallaay yàlla na yàlla fay si barki yonent bi. amiin waay amiin kontaan nañ trop macha allah. amiin waay yal na yàlla fay day yiw waay ba Serigne Baye. ok jërëjëf Serigne. wax dëgg yàlla kontaan naa lool. jërëjëf Serigne. waaw macha allah yal na yàlla wéral baat bi. amiin waay. yow moom vraiment sunu rakk ju baax nga macha allah. ndeysaan yow yaa baax rek. dañ lay ñaan rek. yow lay ñaanal rek fuñ toll. yow yaa baax rek Serigne macha allah. wallaay macha allah yal na yàlla wéral baat bi. jërëjëf. waaw jërëjëf. jërëjëf aywa mi ngi noonu doon wootee fële ci Diamaguène moom it ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant macha allah aywa comme liñ la wax rek lu waral ngay tagg yonent bi. waaw su ko defee yaa Oustaz. question boobu am na solo trop. waaye nag man tagg yonent bi salaay sallam mën naa ni. dama ko donn si sama turandoo. da nga ko dolli ci sa sama turandoo. kan mooy sa turandoo. góor gi Mbay Sëy sama magu papa lañ ma tuddee. góor gi Mbay Sëy. waaw. fan la nekkoon. moom mi ngi woon waalo ñoo bokk benn kër bi ñu nekk. dëgg la. mais da daan ànd ak Baye Mor Samb bu kër Seydi Jamil. ndeysaan góor gi Mor Samb. waaw moom la daan àndal. daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. man nag bi ma nekkee primaire. laa nekkoon ci école bi di woyantu rek suñu oustaz bi di ma woyloo di ma woye may woyantu daal. ndeysaan si noonu daal la ma affaire yi duggee. wax dëgg yàlla ci noonu la affaire yi duggee ma bëgg ko. nga bëgg ko. ku ñuy wax Alxaaji Souleymane Gaye du ma ko fàtte mukk. wax dëgg yàlla bi mu ko bëggee noonu sax soobu ma si woon. dëgg la mais bi ma xoolee ba xam. créé daayira biir Njaxaay. sëñ Mbaye nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi delloo ziar bu wér. tur bi ak foo ñuy woowee. waaw man maa ngi tudd Assane Wade maa ngi wootee Fan Ok. Assane Wade. yaa ngi wootee lan Fan Ok. waaw maa ngi koy gis léegi moom tamit ci YouTube bi ndeysaan. macha allah waaw Aji Mbaye gi ñu ngi kontaan bu baax. mi ngi lay dégg ndeysaan ñu ngi lay bége. waaw kontaan nañ yal na yàlla wéral baat bi. waaye yàlla amiin waay. vraiment ñun waa Waalo yëpp kontaan nañ ci yow. fii la rawee fii la ëppee wallaay ndeysaan. te ni ngay taggee yonent bi yàlla xam na ni booy tagg yonent bi suñu xol day sedd. sallallahu alayhi wa sallam. ak voix bi la yàlla may bu nga xamante ni mooy voix dut kenn benn la rek boo ko déggee la ngay xam ni. yàlla am na lu mu def ci yow. ndeysaan yàlla fay la waay. di la yokkal ñaani bu baax a baax. ndeysaan. di jaajëfal aussi waa Jama TV bu baax. waaw wallaay. waaw ñoom itam yàlla yokku leen. ñu ngi kontaan bu baax Assane maa ngi ziar boo yëpp. jërëjëf Hadj Mbaye kontaan nañ de. waaye ziaral ma gaa yëpp foofu nag. jërëjëf merci beaucoup. waaw jërëjëf waay. jërëjëf macha allah moom mi ngi doon wootee fële ca Waalo. moom mi ngi Fan Ok mais Waalo la dëkk. mais Waalo la dëkk. ñu ngi koy nuyu bu baax. Mbaan ñuy nuyu waa Mbaan yëpp maa ngi koy gis léegi muy envoyé message. dëgg la di rafetlu émission bi. macha allah aywa wax nga ko. fa tabaarakallaahu. si noonu rek. waaw Alxaaji Souleymane Gaye. waaw. ni ma sëñ bi doo bàyyi doo ko soofantal. waaw ndax war nga si mën a. war nga si mën a réussir war nga si mën a sori. aywa nga baal ma ñu jël ki nekk ci biir. salaamaaleykum salaamaaleykum. maa ngi leen di ziar. maa ngi lay delloo ziar. di rafetlu émission bi. tur bi ak foo ñuy woowee. Mariam Ndiaye. Mariam Seye maa ngi woote Fass Delorme.
Fass Delorme ana waa Fass Delorme. yow sorewoo ñu dara sax ñi ngi lay dalal ci émission bi. waa di kontaan ci yéen sëy dëgg la ndeysaan. di rafetlu émission bi kontaan nañu torop. dëgg la ndeysaan. maman ñu ngi lay ziara lu bëri. ñaan yàlla na yàlla yokk xam-xam bi. amiin. amin yaa rabbil alamin. yàlla gën a leeral sa xam-xam. amiin. amin yaa rabbil darje alamin. Mustafa alayhi salaatu wa salaam. wallaay. allahumma amin. xale bu am diine macha allah aw la ca. amin yaa rabbil am ambition. dëgg la. amin yàlla na yàlla mottali la sa yoon. amiin. amin yaa rabbi amin waay. yàlla na la yàlla eggaleel. amiin allahumma amiin. amin. yàlla musal la ci lépp luy lor. amiin. amin yaa rabbil alamin. kontaan nañ trop yaa sama doom baay yooyu ma toogal. waaw waaw jërëjëf. sëñ na Boubacar Dia ñu Diagne. delloo ziar yaay boy jërëjëf. maa ngi koy jaare bu baax. laa ñu ngi kontaan bu baax maman kontaan di nañ leen trop. ñaanal jàmm. jërëjëf Amiin. jërëjëf yaay boy. yàlla na yàlla gën a wéral baat bi. allahumma amiin amiin amiin. amin yaa rabbil kuy alamin. fa googu la invité tamit dëgg la. waaw ñoo ngi koy jaare bu wér a wér. wallaay maa ngi delloo ziar bu wér yaay booy. di la ñaanal jàmm sutura. amiin amiin amiin. yàlla musal la ci ndog-ndog yow tamit. allahumma amiin amiin waay. kontaan nañu trop. jërëjëf jërëjëf. jërëjëf waa kay jërëjëf. jërëjëf maman ñu ngi jërëjëf ziar. jërëjëf. def naa tout pour dugg waaye. dama doon bañ rek mu jekk du ma dugg. dëgg la ndeysaan nit ñi moo ndeysaan saturé liñ ndeysaan. ngeen saturé. dëgg la yàlla ndeysaan. yàlla defal waaye sutura. kontaan nañu. jërëjëf yaay booy. waa kay jërëjëf. merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf waa kay merci. jërëjëf. aywa moom mi ngi doon wootee ndeysaan fii Fass Delorme. si këram laa nekk. waaw moom macha allah gis nga ndeysaan ku baax nag. ñoo ma luwe. yàlla wax dëgg yàlla. defal ko jàmm. Oustaz. Mhm. Adja Marème bii ku baax ngi nii. dëgg la. ndax lu muy daj ci ñun. dëgg du la ko sax daj ci ay njabootam. dëgg la ndeysaan. balaa njabootam di lekk ñun ñu lekk. dëgg la ndeysaan. lu mu am si lu baax yéene nañu ko. dem Dëgg nañu la. jox ñu ko moom mu xañ ko njabootam. dëgg la wax ndeysaan. dëgg yàlla ñun amuñu fayam dañ koy ñaanal. Yàlla te ko wax yàlla dëgg yàlla sàmm. dañuy luwe si këram rek. yal na ko yàlla dañuy sàmm. luwe si këram mais teraanga boo xalaat rek. mu ngi ñu koy defal. yal na ko yàlla waaye ñu sàmm. ngi ñaan yàlla suñu borom nag yàlla suturaal ñu. amiin kàttanal ñu ba ñu mën ko fay delloo ko njukkal. amiin bi amiin jaay mënuñu ko fay sax mais Amiin. dañuy jéem. amiin ñu bokk ndax ku lépp. baax la kenn mënu ko fay. man mënu ma wax si moom lu sori. quoi. amiin ñu bokk lépp bi jaay nabil Musawa. aywa. bi ko defee nag oustaz Souleymane Gaye boobu. waaw. wax dëgg yàlla moo ma jàppale teete ma. Dëgg téye la. sama loxo ni ma bul bàyyi. di jënd ay téere di ma jox. di ma jàngal ndax papam moo doon suñu imaamu dëkk. dëgg la. waaw mu taxawu ma si côté yëpp nag. Dëgg la mosuma si am benn problème wax dëgg yàlla. ba tey daal yàlla indi ba yàlla def nii daal. nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. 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 aleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñoo ngi delloo ziar bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Basirou Ndiaye. Fass. Basirou Ndiaye Fass. waaw. aywa ñu ngi lay dalal ci émission bi ñu bàyyi la ak sëñ Bay. macha allah ñoo ngi ziar sëñ Bay. Alaaji Basiru Baara. sëñ Bay ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. sëriñ bi ñu ngi ziar waay. alhamdulilah ñoo ngi am mbégte bu baax. nama naa la de. macha allah. kontaan nañ ñoo ngi naka yi tey ana sama gars yi maa leen di ziar ñoom ñëpp. ñëpp a ngi nii macha allah. ñoom Massa rek ñoom Tandian ñoom Omar ñoom Paate bàyyi wa kenn maa ngi ziar. wallaay ñëpp ñoo ngi toog di la déglu. yàlla yàlla defal leen sutura. am nañ mbégte bu baax a baax a baax ak kontaan. ndeysaan jërëjëf Haaj Basir. di la ñaanal suñ xol sedd na macha allah. jërëjëf jërëjëf jërëjëf. jërëjëf El Hadj Mbaye wax dëgg yàlla jaa ngi neex na tooyal nga suñu xel. ñoo far. macha allah jërëjëf benn nag laa lay bëgg nga ñaanal bala ngaa dem nga jàngal benn raaya. waaw bu incha allahu rabbi. waaw loolu du doon problème dinaa la ko jàngal. incha allah. macha allah moom mi ngi doon wootee fii. taalibe Cheikh Ahmadou di Bamba. taalibe Cheikh Ahmadou Bamba ndeysaan macha allah ñoom dañoo baax des fois ñu ñëw fii fi ñuy bëggal ñu ci Cheikhul Khadim parce que maam Seydi Hadji Malick ak maam Cheikhul Khadim ñoom ñaar samedi ak dimanche la jour doxul seen diggante ku leen di féewale ku nekk rek yow da ngaa xamul ku leen di gënale ku nekk rek dañoo xalal parce que maam Maaram ak maam Mati ñoo bokk maam Maaram moo jur maam Mor Anta Sali waaw mu jur Serigne Touba maam Mati Mbacke moo jur Demba Bunna mu jur maam Ousmane mu jur maam Seydi Hadji Malick kon ñoo bokk benn maam ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. waaw Oustaz ñu ngi lay fay di la ziyaar. ñu ngi kontaan bu baax. di wax ni di la tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi tudd Adama Tania di leen woowee Fass. Adama Tania di ñu woowee Fass ani waa Fass. waaw waa Fass ñu ngi fi. ñu ngi bëgg di kontaan bu baax a baax a baax. bi la ñëwee gën a bëgg ñëwee gën a kontaan. wallaay ndeysaan.
sëñ Mbaye. Alaaji Tanja. waaw sëñ Mbaye ñu ngi lay ziar de. Alaaji Tanja bëgg naa la waay. waaw waxoon naa la boo woowee rek dinañ kontaan. ndeysaan loolu gis naa ko loolu dëgg la. sa baaniyamaa bi nga ibbee daanaka. waaw macha allah. ndeysaan. toj nga fi de yàgg sa awkat boobu macha allah. ndeysaan yàlla sàmm la te fay la. waaw bilaay yow moom borom baax nga. ñoo bokk lépp. yàlla xam nga ko nabiye bu mag nga. yàlla jàppale jërëjëf. amin ñu bokk ñu ñëpp. kontaan nañ trop sëriñ bi. bilaay oustaz kontaan nañ ci émission bi. jërëjëf ñoo gën a kontaan. macha allah jërëjëf. jërëjëf waay. jërëjëf Alxaaji Tanja. jërëjëf ndeysaan moom ku baax la mi ngi doon wootee fii ci Fass. ndeysaan dégg nga seede yi rafet yi. macha allah ak kontaan bi mu yëg ci émission bi. macha allah ñëpp moom lañ yëg man mii di présenter émission bi moom laa yëg. moom wax naa ko sëñ Mbaye ñàkk ñëw fii ci moom wóorul. parce que saa bu fi ñëwee rek ñu xam ni le grand nabiye ñëw na fi. ndeysaan yàlla wéral sa baax. amiin yaa rabbal waaye nag sëñ Mbaye xam naa dañ koy résumer rek. parce que bu ñu toppee waxtaan bi. topp téléphone bi li ñu bëgg développé. duñ ko développé. dëgg la te kilifa yi ñu ngi ñuy teewlu ñu ngi ñuy seetaan. am solo. wax nga tagg yonent bi. tagg yonent bi nag dafa ànd ak yar. te sunu émission bi dañ ko jël def ko émission ba nga xamante ni dañ ciy waxtaan ci éducation maanaam yar ñu jël ki nekk ci ligne bi ñu dellu si waat. salaamaaleykum. waaleykum salaam sang bi maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar sëñ bi noo def. yaa ngeen am jàmm bu baax a baax. ñu ngi sant yàlla bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. Mahmoud Ndiaye mbokki Njaxaay. Muxsin Ndiaye. Mahmoud Ndiaye. Mahmoud Ndiaye. waaw. mbokki Njaxaay waaw. mbokki Njaxaay. waaw ñoo bokk dëkk. waaw. ndeysaan ane waa Njaxaay ñi ngi lay dalal bu baax. la jox sa wàccuwaay. ñi ngi lay bàyyi ak sëñ Mbaye. waaw Alaaji Mahmoud. Alaaji Mbaye Seye maa ngi lay ziar. waaye naka yitte yi baa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. macha allah kontaan naa trop si woote bi. naka émission bi rek mbaa mi ngi taw feexa rek. waaw ñu ngi si di sant yàlla di ànd ak moom. alhamdulilah na yàlla barkeel. amin waay amin. waxal ma xaji Moodu Mbay moom sama waaju baax la naa Mbay moom sama waaju baax la ma wax dëgg yàlla. dëgg la ndeysaan loolu yàlla dogal na ko. sama demee bay dugg di yëngati si tagg yonente bi Mbaye tax. wallaay ndeysaan est-ce que kon nag maa ngi koy ñaanal yàlla barkeel lépp. amiin waay amiin yaa rabbal alamin. ba mu am ci lu kawe njorteen ci barke suñu Babacar. amiin yàlla boole ñu ko jawaar. waaw maa ngi leen di bàyyi ak suñu mbay. dëgg la ndeysaan jërëjëf Serigne kontaan nañu. yàlla barkeel lépp ci barke suñu Babacar. allahumma amiin waay. amiin. man moom aw ma kenn ku dul Seex Xalifa moom fépp suñu koy ay yoo xam ne wax dëgg yàlla moom wax dëgg yàlla dama si kontaan lool. ñu nit amuñu kenn ku dul moom. moom rek la ñuy nooyee. wallaahi moom rek la ñu am. Cheikh Seydi Aboubacar Si. am naa ñu dañoo defee mbir leen mais Ousmane Kane bu Baye Mansour ak yaa Daba Mbaye xam nañ moom ba baax a baax. dëgg la ndeysaan Ousmane Kane ndeysaan. xaaj Duudu naka ak xaaj du kenn Mbaye. wax nga dëgg Ousmane Kane moom suma xarit la war na fi ñëw tase woon nañ Tiwaawoon si ziar général bi Ousmane gisaguma la. Ousmane boo ko waxee rek boo waxee ndax mu rek moom xam na moom bu baax a baax. dëgg la ndeysaan. ba ci xaaji Ahmad kenn Mbaye dañuy déggante lu bëri. wallaay ndeysaan ku baax. kon nag yàlla barke lépp de sëñ. allahumma amiin ñu bokk lépp. amiin jërëjëf tawfiq ak taysiir. jërëjëf macha allah jërëjëf. waaw jërëjëf ñu ngi bég di kontaan ci woote bi mu wootee ak li mu wax dëgg. waa kër alaaj dut kenn moom. wala kër alaaj bay doon de. waaw ñooñu kenn la ci ñun samay xarit lañ. Mame Malick Mbaye maa ngi lay ziar. Cheikh Tidiane maa ngi lay ziar. Baye Mbaye sama nabiyee. Baye Mbaye maa ngi lay ziar moom ku baax la. maman yow it maa ngi lay ziar ndeysaan temps yi bàyyi ngeen ma mais macha allah. aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi dina yéeme de tey nag suñu waxtaan. allo téléphone bi dina yéeme. allo waaw soxna si ñu ngi lay ziar. delloo ziar. tur bi ak foo ñuy woowee. Hadji Mbaye man maa ngi wootee fii Kër Massar Gun. Kër Massar ani waa Kër Massar. waaw ñu ngi fi. ñu ngi lay dalal ci émission bi. waaw sama càmmiñ loolu laa soxla woon Mbaye Seye. mi ngi lay dégg sëñ Mbaye Hadji Mbaye maa ngi lay dégg maa ngi lay ziar. Hadji Mbaye ziar naa la. delloo ziar bu wér baa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax. naka yitte yi.
maa ngi nuyu ñi nga toogal ñëpp waay. wallaay ndeysaan yal na yàlla kontaan naa de kontaan naa. fii la ëppee. càmm yu bopp ñu ñëpp bëgg nañ. wallaay fii la ëppee. suñu xol seet na guy waay. yal na la yàlla defal sutura. lay ziar di ziar ñëpp. kontaan nañ trop. kontaan naa bu baax a baax. yow borom mbaax nga. waaw yow yaa gën ñëpp. waaw borom mbaax nga. sa doom bu jigéen ni ko ëpp rek ni ko tudde la ko rek amatoon sa fay. waaw wallaay kenn amul sa fay. wallaay waaw Njéeme nee na mu ngi nuyu Seydi Jamil moom nga toogal. waaw maa ngi lay ziar bu baax. waaw soxna Njéeme lay nuyu. soxna Njéeme maa ngi lay ziar bu baax a baax. waaw mu ngi nii xaaw jox la ko. waaw. allo. waaw soxna Njéeme. waaw ziar nañ la Jaw Jamil. maa ngi lay delloo ziar naka yi tey. tey suñu frère nga invité de. waaw loolu la gars yi wax de tey moom ku baax laa invité ndeysaan. bàkkatu borom bone carré bi. wallaay Sidi Faagay Demba mi si Jawaar. ziar nañ leen bu baax waaye émission moom macha allah am na solo lool waaye. waaw macha allah émission bi am na solo lool sax ndeysaan. Mbaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi delloo ziar bu baax soxna Njéeme. waaw xaaw jox sama yaay sama amuñu jox la ko. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. na ngeen def. yaay booy ñu ngi lay ziar. yal na yàlla nangu ziar ñu bokk. amin ñu bokk lépp ci barke yonent bi. na leen yàlla defal jàmm. amin yaay booy. yàlla may leen gudd fan ak wér. amin allahuma amin. Maguette Mbecc mooy woote. dëgg la ndeysaan yaay booy yaay Maguette ndeysaan. waaw kay yal na leen yàlla defal jàmm. amin yaay. gudd fan nga ànd ak wér. allahuma amin yaay booy. sa kaw sa kanam rek. amin yaay. ana Mbaye. Mbaye mi ngi lay dégg. waaw Badiane maa ngi lay ziar. yal na yàlla nangu ziar. mbaa yaa ngi si jàmm na ma naa la de. maa la fuuf nag maa la raw. naka yitte yi nag. ñoo ngi fi rek di leen ñaanal rek. waaye yàlla nangu. yal na leen yàlla defal jàmm. amin yaa rabbal alamin amin. yéen yàlla def leen magum lislaam. amin ñu bokk lépp waay. ci barke Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam. kontaan naa trop. fii la ëppee góorgóorlu leen. waaw sa bàjjen kontaan na trop. jërëjëf yal na leen yàlla defal jàmm. amin waay jërëjëf Badiane. yal na leen yàlla jàppale. sa kaw sa kanam rek. amin yaa jërëjëf kay sëy kay. amin jërëjëf sëñ Mbaye. waaw ka xam jox la. waaw. jaajëf waay ñëpp a bëgg ñëpp a bëgg. ndeysaan. kontaan nañ trop xol sedd na. macha allah jërëjëf. kay jaajëf yal na yàlla de barkeel. jërëjëf yaay booy. kay jaajëf. jërëjëf yaay booy kontaan nañ aywa ñoom ñi ngi bëgg di kontaan bu baax a baax. waaye ñu nit ñi ngi bëgg di kontaan bu baax a baax. xam naa bu ñu toppee téléphone bi liñ bëgg waxtaan duñ ko waxtaan DG teel ñu téléphone bi bloqueel ma téléphone bi xam naa ñu ngi ciy jégaluwaat bu baax a baax parce que dafa am lu ñu war a waxtaanee lu am solo la nga xamante ni Sañ Mbaye mënul ñëw fii ba dem te duñ ko waxtaanee waa téléphone bi bu ñëpp bëggee dugg waalo gépp nag bu ñu bëggee dugg émission bi du egg léegi ñun dañuy jël journée ba nga xamante ni dañuy ñëw rek ibbi téléphone bi waa waalo di dugg rek di wax parce que yow da ngaa bëre soppe waaye yaa ni mel yaa ni toll di la wax nga gën a góorgóorlu parce que fi nga teg sa tànk nii foofu la ndaw dafay góorgóorlu ni ko sama sëriñ di waxee ndaw waroo mujjee poussé bi mu réer te ñun fii duñ fi dalal n'importe qui te kuñ fi bëgg a indi ko parce que mboolem kuy tagg yonent bi nekk fii Sénégal suñu xarit nga kuñ fi bëgg a dalal la fi waaye dafa jaadu ndaw bu nekkee ci yoon nga jàppale ko wane ko nit ñi xam ni kii li muy def am na ci cër waaye am na ci tamit teggin am na ci fulla am na ci fayda suñu émission bi nag tey ñu jël ko tënk ko ci éducation kuy tagg yonent bi moo war a gën a yaru parce que nit ñi dañuy copier ci moom parce que tey boo xoolee ku mel ni Alaaji Dut Ken li mu am ci tagg yonent bi yar moo ko may di xoolee suñu baay Alaaji Abdou Aziz Mbaye li mu am ci tagg yonent bi yar moo ko may suñu mag ñi nga xamante ñoo fi nekk ñoom moo Njaay Jamil ak ñoom Njaga Njaay kes liñ am ci tagg yonent bi yar moo leen ko may yonent bi mënoo ko tagg te yar woo parce que yonent bi moo gën a yaru kuy yaru moom la yàlla xool ba seppali ko ne ko yaa gën ci li ma bind kon nag bu fekkee yow da nga koy roy wala da nga koy tagg ay jikkoom gaa lépp mënul dajale ci yow mais amal yoo ci jël installé ko ci sa bopp boo ko defee rek mucc wala boo ko defee tamit boo ci nekkee rek nit ñi xam ni yaa ngi ci tey li fi dugg ci ay nit ni nga mel a tax kon nag tey bëgg nañ xam ak looy wax sa morom yi nga xamante ni ñoo dëgmal tagg yonent yàlla Muhammad bëgg nañ tamit xam tamit tey looy conseillé ñi nga xamante ni ñoo ci nekk war ci yar war ci wane yar wane wuñ ko ci wane ci safaan tey lan nga leen di conseillé yow nga conseillé sa bopp waaw dëgg la oustaz macha allah li sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiallahu anhu di wax ndax nee na jàmbat tilim bari saaboo ko gën te ñeme fete lay ndeysaan te bay moom
si say óomu tànk. dëgg la dégg naa dëgg. waaye tagg koy booy tagg ku toll ni Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. yar moo ko war a lal. moo ko war a laytaaye. yar moo koy laytaaye parce que. Oustaz. léegi fu may wax nii. ñu baal ma nag. dëgg la. mais wax dëgg yàlla waykat yi léegi sama bopp laay commencé. waxal fi nga war a waxee. fii dina fi war a waxee. dañuy caaxaan rek kenn woyu. kenn woyatul. dañuy foo. te yonent bi du foo. ma déglu naa. waaye nag oustaz. waaw sëñ Mbaye. way ak tagg yonent bi du benn. waa kay foofu laa doon ñëw. way ak tagg yonent bi du benn. xam nga différence way ak tagg yonent bi nga jàpp ne lan la. xam nga différence way ak tagg yonent bi. lenn rek la ndax yonent bi soo koy tagg. da nga koy tagg si aalam. ci aalam si xaalam. xaal bi nga koy wayee si aalam nga koy tagg mais doo ko tagg yow si sa aal. madixu nabiyallaahi aska taabudi li ma xaasa min fadlin wa faqrin wa suudin. mais booy léegi nag tagg yonent bi jaataar lañ ci boolee. moom laa la wax léegi caaxaan ngay bëri. waaw léegi folklore bi dafa bare lool. man su may digal. ñun léegi soreewuñu ak musiciens yi. bu baax déedéet parce que ñun dañoo bàyyi suñu cër. parce que Serigne Babacar Sy waxoon na ko. bu leen ko xiinal. bu leen ko xiinal te bu leen mbalax. ba leen tamay ba leen junjung yi. way ko. tey xam nga oustaz bul way. boo déggee man la dañoo bàyyi suñu yoon. tey tagg yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. jaamu yàlla la man ci ni ma ko jàppee. lu leer parce que Alaaji Abdou am na lu mu wax ci tagg yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Abdou mi nga xam dafa jeex tàkk ci yonent yàlla Muhammad. bañ na ko ba bind na ci xasida inna xutba nabi xaala talax mi wa isaani wa damma duuna riyaa. kon Alaaji Abdou. moom ak ni mu toll ci yàlla ak ni mu mel ci yonent yàlla Muhammad tagg yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ba joxe si ay exemple. kon yow ndaw bu fekkee da ngaa jóg ne da ngay tagg yonent bi. dafa am loo war a wane. lu leer parce que yonent bi folklore tagg ko. mën nga koy tagg nii nag. di boole ci folklore. waaye da ngay saxaar rek. doo tàkk kon nag bëgg naa nga wax ak ndaw ñi. sa moroom yi. parce que ñun ñëpp benn lañ. ñoo yam même génération. waaye nag. ñi nga xam ne ñëwaguñu. wala ñi nga xamante ni ñi ngi waaj wala ñi nga xam ne ñi ngi ci. nga ñaax leen waxal ak ñoom man li ma leen di conseil. waaw di ko conseil suma bopp. mooy nañuy jàng xasida yi. surtout nañuy woy xasida yi te bàyyi folklore yi. bàyyi folklore xasida ak utu xaalis. ak am. ak bës bi. ak bës bi ak ngistal. ndax am na ñoo xam ne dañuy woy ngir ngistal. man gis naa am nañu man oustaz nga baal ma doguma la gis naa ñi nga xamante ni même bu ñu ñëwee ci daayira wala ñu ñëw ci programme. su amul micro wala bu ñu amul rajo du ñu way. bu làmp tàkkulee du ñu way. am na ñi nga xam ne bu ñu deful face à face ak jigéen ñi du ñu way. lu leer mais pour lan lool. mais est-ce que yàllaa tax. yàlla taxul. mais oustaz dañ ko wax. dëgg la gis nga oustaz. dafa jot. ñun ñi koy def ñu am fulla ak fayda. parce que boo amee la nga xamante ni kenn amu ko. te ñëpp bëgg ko am. waaw yow yàlla dénk la ko. da nga koy valoriser. jox ko valeur. jox ko cër. jox ko respect. mag ñi fi ñu ko tegoon démb ak barki démb. nga teg ko fa. noppal loolu mooy tax nga noppalu ah. moo tax kuy roy rek. waaw. royal Baye Alhaji Dut Kenda. xoola ñooñu xoola mag ñooñu. wala Baye Mor Samb. waaw kilifa yaa ngi noonu. mais booy royatuñu ñooñu Baye Issa Laye. booy yi ma doon gis tagg yonent bi. sëñ Mbaye. mais booy yi ma gis nii dañuy way tagguñu yonent bi. tagguñu yonent bi dañuy way rek. man tànt yàlla dimbali na ma li may nekk ndaw tànt bu ne dem naa fa. gàmm gu ne teew naa fa. waykat bu ne jàkkaarloo nag moom. mais man jamono ji ni may gisee. bëri na ña nga xam ne mënatuñu way lu ma dugg. ñoo yem de. parce que bu njëkk da daan gis kuy tagg yonent bi nga yëg yonent yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. parce que malaayikul laa ilaa ziltu minal qurama xufat bi jaamiku moo tuubee li man xadar. wallahi ndeysaan. mais ñun sunu basan daayira yoo noonu buñ ci toogee di tagg yonent bi dafa am ay malaaka yu ñuy rax. man Oustaz dooguma la. maa dégg si. si Abdou Aziz Ndiaye su ma juumul. waaw. mu ni. si Ngañ Mbaye. sëñ Ngañ Mbaye waaw mu ni. dem na si tànt. Serigne Babacar si Abdou. ku mën tagg yonent bi alaaj Ngañ Mbaye. mu ni Serigne Babacar si Abdou moo toog. ñi tagg yonent bi. waaw. jaayo yu metti si tànt bi. mu jël micro bi si moom. ni pourtant yéen ni ngeen di jaayo yéen a ngi fel mbaggu yonent bi. yéen a ngi fel yonent bi rek te xamoo leen. boobu yonent bi teew na ñoom ñoom dañuy nee naa la
foo ko tuddee day ñëw teew nee naa la ñoom dañuy yëg yonentu yàlla Muhammad ñu ko yëg gis nga Alaaji Abdou Aziz Mbaye des fois muy tagg yonent bi boy tuur xeewal nga xam ni kii li muy wax dafa yëg yonentu yàlla Muhammad wallaahi lazim daf koy wax des fois mu wax leen ko ne leen mbiri tur mayewu ko de mbiri colu mayewu ko de mbiri wax ju bëre mayewu ko de veeri rafet montre bu rafet téléphone bu rafet mayewu ko de xam nga mbiri lu koy wane tarbiyu ku dogu ñu dogal la deex na tàkk ku dogu ñu dogal la tarbiyu parce que dafa jot parce que yàlla sunu borom sax nee na balaa nga may jaamu danga may xam kon yonent bi balaa nga koy tàgg danga koy xam day jaadu ngay déglu ay ku mel ni alaaj Ibou Sakho day jaadu ngay déglu ku mel ni oustaz Khalifa Mbaye bu Louga day jaadu ngay déglu ku mel ni oustaz Mor Thiam day jaadu ngay déglu ku mel ni oustaz kii Aline Sall ak oustaz Ahmed Sarr ak oustaz Ahmed Sarr bu Louga ak oustaz Abdourahmane Abdourahmane Gaye tafsir Abdourahmane Gaye jaadu na ngay déglu ku mel ni oustaz Pape Anne oustaz Modou Fall sama xarit ponkal mi jaadu na ngay déglu ñooñu parce que ñooñu boo leen di déglu dañ lay orienté ci yonent yàlla Muhammad parce que ñun Alaaji Maalik gaa bàyyiwul dara yonent yàlla Muhammad tey bu yonent bi woon cëpp nga ni kii mooy yonent bi parce que Alaaji Maalik fu mu tàmbalee ba daralee dara mu wax la ku yonent bi ba jur ko ci bàmmeel bàyyiwul dara yonent bi ñi doon yonent bi mu décortiquer la ko ay maami yonent bi mu décortiquer la ko usaas yi dañuy ñëw di ci jaaraat jël xilaasu zoxaab man sama sëriñ daf koy wax ku fanaanoo moom ci nekk fanaanoo yonent bi waaye nag na nga xam la ngay fanaanoo lan la c'est important parce que li tax nit ji parce que gis nga usaas nga baal ma fi nga war a defaree boo fa yàqoo fan ngay defaree dootoo defaru am ko te xamoo ko ñàkk ko te di ko wër te doo ko am sax moo ko tane kon nag nañu gën a jàppaat li ñu nekk parce que man boo gisee ma leen fii woo des fois may bëgg waxtaan bi parce que dañuy laayante biir lu leer parce que dëgg du romb nopp te yéen lii may wax yéen ñi koy def xam ngeen ni dëgg la man mi koy wax xam naa ni dëgg la mais est-ce que ñu ngi ci est-ce que ñun ñi ngi koy def surtout est-ce que li mu bëgg yëpp ak sabab bi yëpp ak critères yi ci nekk yëpp ñun ñu ngi koy def te pourtant dañ ko war a def parce que sunu nawle ñoo koy def respecté ko ñu jox leen ci cër kon ñun nag buñ ci bëggee am cër fi ko mag ñi tegoon démb ak barki démb nañ ko fa teg buñ ko fa teewee rek am li ñu bëgg lan ngay wax ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy mbayaanu doy Seydi Aboubacar Bakar rek dara maam yaa nu doy doo seen morom mbayaanu doy Seydi Aboubacar Bakar rek dara maam yaa nu doy doo seen morom xalifa digit du si yee ngi baaw doo seen morom wane nay meloom jëfe nay solom doo seen morom wane na ay meloom jëfe na ay famay doo seen morom bay lislaam bi yaay ki ko yor tariqa bi yaa ko yor dunyaak yëngoom jëfe wa meloom doo seen morom bayaanu doy Seydi Aboubacar Bakar dara maam yaa nu doy doo seen morom bay lislaam bi yaay ki ko yor tariqa bi yaa ko yor dunyaak yëngoom jëfe wa meloom bay doo morom waay mboolem ko baa jëf sil na bay def leen si xalifa mboolem ko baa jëf sil na bay def leen si ci xalifa mboolem ko baa jëf sil na bay mbay du seen morom bay mbay doon ne yolante kon kun fi jëfal ampay ni moom ne ku jëf si mbay sa pay du niin kaay leen ñu jëf ne ku jëf ci mbay yàlla ak yonent ba def ci yow ak Seex ak Maodo ñoo ko doyloo te ñoo ko jëf daa fonk mbay moo tax ñu tënku si seen ndigal daa fonk mbay moo tax ñu roy sunnaam teew si tool be seeni jëf waay mbay seedi tool bay leen ba dori mooy liggéey ma mbay seedi tool bay leen ba dori mooy liggéey ma ne xandoor cu damme sax ci waa dori baay sanga nga xitukal bu ko mbaam safe dafa ñay morom aja bay niru gaynde janam bay doo morom
gëm nañ yeewa xam ne laahu mooy seen ay mbiro nga jébbal sa ruux su ko neex ni leen mbay doomu lu gay xutbul wara xawsul ula def leen ni si xalifa xutbul wara xawsul ula duñu moo bakare daa maam xutbul wara xawsul ula duñu moo aram la ko ma cam xutbul wara xawsul ula fa wadde wele ma ca gaay xutbul wara xawsul ula suñu maam gëm say mbir te yaakaar say ngëneel mbay doomu looloy docteur baati mamba yey wéral xol yeeg xalifay docteur baati mamba yey wéral xol yeeg yéenay docteur baati mamba yey wéral xol yeeg yéenay docteur baati mamba yey wéral xol yeeg tam ye qadara bi docteur baati mamba yey wéral xol yeeg yeneen ku fa dem ziyaar dootoo fa gëj mbay doo morom ku fa dem bañaan maam daani mbay doo seen morom ku fa dem bëggey dootoo fa gëj mbay doo morom Cheikh Tidiane si ne wal qad aliftu abal habibi wa hilmu yaksil murida iza ata nasi wa aliftu وصالحات حناؤه ورأيته يكسل بذاك علي من فالأسر أسرك إن أمرت فلا يراعي إلا مطيعا بكرة وأصيلا وتقلين يدفك بكرة وأصيلا وترين يبايع بكرة وأصيلا فدم زيار دوتو بقيت بيدو مرو يلا نينا محمد عبد الله دوسين مرو rabbi nee na Cheikh Tidiane Chérif doo seen morom Cheikh nee na Maodo yaa ma doy doo seen morom góor gi nee na Khalifa yaa ma doy doo seen morom loolu moo di lan lam yaz'uru bi xayaabi fil qabri hal xaaba man sakana al quluba xalila lahla wa fil ajwaa'i min ذا ساهد لو غاب أصبح الحياة خطيلا تلك الأياد والأياد جمة لم تخسف أيامها تحويلا وبذاك أصبح عينه بل ذكره يحيى مع الأجيال جيلا جيلا برجنانا خليفة يا نوري دويسون خليفة أبدو ماما دوي دويسون مام علين بني لو كان يبلغ واصف ما حظه عبد العزيز متيب الأركان لو سبته لكنه فوت المنى من رامه لم يحوي بلسانه فلا أنه متبرز ومزهد قد حج بيت الله بالأركان هو رغبتي هو بغيتي هو منيتي وأنيس القلب وهو نور الجنان كرجنان أبدو يا نودي عبدنا منصور يا مدوي ميدو مرام كن بسراكم منصور قد وليتم سر الخلافة مورد زمان يا مجمع البحرين يا علم الهدى فقر العسيرة نزهة الأكوان كرجنان منصور يا ندي بيدو مرام سورنا شيخ تيجان يا ندي شيخ جنان الأمين يا ندي بيدو مرام بكر سي منصور يا ندي بيدو مرام بكر سي منصور يا ندي بيدو مرام سرين مودسي ما ندي بيدو مرام sëriñ Mbay Si Abdo yaa nu doy mbay doo morom sëriñ Mansour Jamil yaa nu doy mbay doo morom sëriñ Jamil mi le moo nu doy mbay doo morom jëfandu leen ci mbay jëfandu naa ci mbay jëfandu leen ci mbay jëfandu raw ci mbay fardu jamiu Xalifa Babacar Maodo Seck woo Xalifa Babacar naan ko Babacar Xalifa Babacar dénk naa la tey Xalifa Babacar sama njabooti kaw Xalifa Babacar ak njabooti suuf Xalifa Babacar Mansour ne lawun Xalifa Babacar Mansour ne ñëwoon moo di Seydi Mbay Mansour ne kawoon Xalifa Babacar lawoon moo di li Xalifa Babacar ñëwoon ñoo di ñi Xalifa Babacar fa woon moo di fii Xalifa Babacar yamu dénkaane woon Xalifa Babacar fonk métier yi Xalifa Babacar fonk daayira Xalifa Babacar fonk daayira Xalifa Babacar dañ siyaari mbay Xalifa Babacar dañ siyaari
siyaari mbay xalifa Babacar dem siyaari mbay xalifa général siyaari mbay xalifa Babacar way nan siyaari mbay siyaare général siyaari mbay xalifa Babacar way nan siyaari mbay siyaare général siyaari mbay xalifa Babacar ne Malik samam nga motali sakala ya Mustafa similo dande Malik mam jala motali yal na yàlla fay la Seydi Jamil jar na Malik samam nga motali jasakala ya Mustafa similo jar na Malik mam jala motali yal na yàlla fay la Seydi Jamil def na basit bi jizil Ahmadayni wa Malikayni wa imaamu diine kon nag walidu qutb bi dafa jara doyloo te doy na mboolem ko sopp di Jamil jar na Malik samaam nga mootali jazakallahu ya Mustafa Jamilo jar na Malik maam jala mootali yal na yàlla fay la Seydi Jamil xud li yadda ya Sayyid al anami antal wasila ya Mustafa xud li yadda ya Sayyid al anami antal wasila ya Mustafa Jamil jox nañ la suñu xol yóbbaale ko fa nga jëm antal wasila ya Mustafa yaay suñu yaakaar gannaaw Rabba da nga ñu kiiraay yawmal xiyaama yaay suñu yaakaar gannaaw Rabba da nga ñu kiiraay yawmal qiyaama Jamil ñaari maamam di ñaari Malik di sant Salla bi sant si loxoy ñaari maamam di ñaari Malik bi Malik Salla Malik Waalo Jamil ñaari maamam di ñaari Malik benn nga ca Lugalo benn nga Tiwaawan ñaari maamam di ñaari Malik benn nga ca Lugalo benn nga Tiwaawan loxoy ñaari maamam di ñaari Malik Mam Malik Njambur Mam Malik Waalo Bakar ak Daraman mooma Jamil Fawad Farma Diop mooma Jamil Aram Lam Kumba Caam mooma Jamil loxoy ci Sidi Jamil mooma Jamil Bakar ak Daraman mooma Jamil Man Moron Tëngéej mooma Jamil Bakar ak Daraman mooma Jamil Samba Andi Ku Diop mooma Jamil Bakar ak Daraman mooma Jamil Birama Andi Ku Diop mooma Jamil Bakar ak Daraman mooma Jamil Serigne Wa Njaxaay mooma Jamil Bakar ak Daraman mooma Jamil Serigne Wa Sanen mooma Jamil Bakar ak Daraman mooma Jamil Serigne Modou Fall mooma Jamil Bakar ak Daraman mooma Jamil Abari Gay Abari Sarr Abari Gay mani Abari Sarr mani Abari Gay Abari Sarr Aram Bakar Yasin Awa Diop seen loxo yi ci Yonent aajo yi day fajo ñaari maamam di ñaari Malik Malik ca Lugalo Malik ci Waawan maam Daba Njaay nga ca biir Louga Jamil maam Faama nga gaaya Jamil maam Daba Njaay nga ca biir Louga waaw maam Faama nga gaaya Jamil maam Umu Xayri nga biir Tëngéej Jamil maam Faama nga gaaya Jamil Bakar ak Daraman Aram Lam Kumba Caam Fawad Farma Diop seen loxo yi ci Yonent aajo yi day fajo ñaari maamam di ñaari Malik Malik ca Lugalo Malik ci Waawan mi jur Serigne Mbay mi jur Tafaasi mi jur Soxna Umu Xayri Xalifa ma aywa mu jur Serigne Mbay mu jur Tafaasi mu jur Soxna Umu Xayri macha allah ah sëñ Mbaye kontaan nañ lool mboolem ku lay seetaan mi ngi bëgg di kontaan bu baax a baax bëgg nañ dugg ci YouTube bi tudd turi waaye message yee bare téléphone bi tamit gis nga dañ ko bloqué mais gars yaa ngi wootee gars yi di rafetlu émission bi waaye tamit gars yi tamit ñi ngi rafetlu ndeysaan tagg yonent bi ngay tagg ak ni nga koy taggee ak boo ko taggee suñu xel yépp def ci mag ña dem ci alaaj dut kenn yal na la yàlla bàyyi ak sa baat yal na la yàlla sàmm waaye yal na la yàlla barkeel xam naa li ñu amoon ci waxtu bi daanaka jot na doyaluñu sax si émission bi wax dëgg fa neex
neex yàlla bu doon suñu sago dañuy dem ak yow guddi gi yëpp waaye tey ku ci nekk xam na ni journée bi dafa chargé te tey suñu guddi la parce que ñu ngi jëm fii rek buñ fi jógee gàmmu Ndakaaru bi nga xam ne ci teewaayu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil moo koy présidé Sidi Ahmed joxoon ko ci ndigal ndeysaan mboolem ku bëgg yonent bi waaye mboolem kuy jullit rawatina nga nekk fii Ndakaaru tey ñu ngi lay woo ci gàmmu googu moo tax nag dañuy profité ak heure bi rek xam naa buñ ci jógee rek fa la ñuy ñëw dem activité yeeg ñuy xaar macha allah ñun suñu këru activité la waaye nag yàlla na yàgg te sax te barkeel ko yàlla barkeel suñu xalifa ba waaye barkeel suñu baay ba Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha xam naa dañ lay bàyyi ko joxe si kàddu gu mujj waaye nag yëgal ni ñu ngi lay sant yëgal ni ñu ngi lay gërëm man dinaa la teral ngir yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naa yëkkati lu jërëjëf ku ñëpp xam foo fa tabarakallahu macha allah ñu bàyyi la nga tàggatoo tabarakallahu macha allah oustaz di gën a kontaan bu baax dëgg la macha allah di rafetlu émission bi di ñaan yàlla suñu borom yàlla bu mu doon suñu mujjum émission allahumma fa tabarakallahu di nuyu nag ki nga xam ni sama jigéenu bopp la dëgg la muy sama soppe ma bëggal ko sama bopp sama biir xol muy soxna Mbab Gay dëgg la fa tabarakallahu di nuyu itam Adja Fall di ko nuyu bu baax a baax moom Adja ku baax la kii am sutura la koo xam ni wax dëgg yàlla amul benn problème Adja Fall maa ngi lay ziar di la ñaanal yàlla na la yàlla sàmm guddal sa fan yokk sa wér bi jaay Seydina Muhammad te barkeel sa njaboot di nuyu tamit soxna Fagay Cubb macha allah Yacine bu Ndar Yacine Guèye maa ngi lay nuyu soxna Ndey Fama xaritu Mbab maa ngi koy nuyu di doomu Ndey Mbab di nuyu ñoom Véfal di nuyu sam suñu taaw kër muy Abdoulaye Sey jërëjëf fa tabarakallahu oustaz xam naa ni bu ñu ko toppee rek temps bi daf ñu xaw wallaay ndeysaan waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla yàlla sàmm yëpp bi jaay Seydil Wujud macha allah yàlla yàlla sàmm ñëpp bi jaay Seydil Wujud macha allah ñu ngi bég bu baax di kontaan bu baax a baax di la sant bu baax di la gërëm di ñaanal ñëpp jàmm aussi waaye nag ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax ki nga xamante ni nag mooy soxna Fatim tey nag macha allah émission bi dañ koy jël jagleel ko sunu doom jooju di soxna Khady Ba waaw macha allah soxna mama Khady macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm macha allah di kontaan bu baax a baax nag ci ñu doon teewlu émission bi yëpp waaye maa ngi santaat bu baax nag tey ki nga xamante ni mooy sama sponsor ci émission bu mag bii di émission diwaan bi soxna Ramatulaay Ba moom du ma jóg di ko sant parce que moo ma def leader bi ma doon moo ñëw lu rafet lii jox ma ko tey ne ma sol ko nga defee ko émission tey ku ma xool xam ni li ma sol rafet na macha allah moom soxna Ramatulaay nag tey moo génn ak man fii doomu nday Mariba tey ñoom ndeysaan ñoo ma woo fii ci golf jox ma ay teraanga jox ma lekk ba suur ma naan ba màndi macha allah xam nga man jaween laa damaa xaw a bëgg lekk macha allah maa ngi leen di gërëm bu baax soxna Ramatulaay Ba lu mu ñawul rek baaxul moom nag ku ko bëgg mën nga ko fekk Géejawaay macha allah are Jaal Mbaay wala nga fekk ko golf pharmacie golf ci kër Tata Mariba Séeri Thiam macha allah moom numéro 77 la soxna Ramatulaay 179 78 83 ku ko woo rek dina la ñawal lu rafet lii macha allah di bëggewaat bu baax a baax soxna Xadijatu Ba moom tamit ndeysaan Xadija Ba moom suma yaayu bopp la ndeysaan moom mi nga xamante ni tey moo nekk kenn ci ki nga xamante ni mooy Serif macha allah Serif nag war a def benn conférence bu rëy Serif Mouhamad Fadal war a def benn conférence bu rëy fële ca Géejawaay macha allah marché Njaareem le 8 mars di ci woo mbooleem ku baax waaye nag di ci woo mbooleem ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci invité ñëpp macha allah di ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat bu baax a baax di gërëmaat bu baax a baax soxna Fatim Dim macha allah sama doom ji anniversaire la macha allah le 16 la le 16 macha allah le 16 février moom soxna mama Khady Ba di suma doom maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura teraanga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom soxna Fatim mooy yaayam soxna Fatim nag ku baax di taalibe nag cheikh di ku bëgg cheikh jàmm yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant